Asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien njabootug Seydina Limamou Laye Seydina Issa Thiaw Laye yedd na démb ñi bokk ci pouvoir bi ñi bokk ci opposition bi société civile bi ak presse bi jàmm buñ ko bëggee am ñëpp a koy sàkku suñu mbokku chrétien yi tey la seen weeru koor di tàmbali buur Maroc day ñëw wisit si Sénégal tey waaw avocat yi Ousmane Sonko yi defoon recours ci chambre d'accusation ngir bëgg ñu jëlee affaire bi chambre criminelle atte biñ ko yóbbu foofu noonu ak procès public ñoom chambre d'accusation dàq na leen nee na leen rejeté na loolu demande ñoom nag fi mu nekk nii cour suprême la ñu jëm defaat fa beneen recours Khoureyssi Ba nee na chambre d'accusation waruloon nekk lu dul passation quoi poste pour yóbbu lettre ca mais comme noonu la dinañ dugalaat beneen ñett ci doomi Sénégal ñàkk nañ seen bakkan ca Mali seen oto jéggi ndel mine explosif juróom ci ñoom am ay gaañu yu métti yal na yàlla woyof lépp